ndeysaan photo joie ndeysaan Aïssa Yaakaar mooy préparé ndeysaan suba moom ak Aïssa ginnaaw raay ndeysaan ñu ngi nii en direct ginnaaw raay suba final la contre Aïssa Yaakaar moom ak ginnaaw raay la ñu ngi nii en direct Aïssa Yaakaar ndeysaan gis ngeen xale yaakaar yi gis ngeen lii ndeysaan nee na ma yaakaar dëgg la xaama génn jël jigéen waa yaakaar damay jël direct lay def ndeysaan yéen a ngi seen asiko yi noonu
heureuse waa ASC Yaakaar dem leen ngeen abonné ci seen chaîne bi Gueto Info.
yëkkati noonu nee nañ dañoo kontaan ci moom Jean sama doom ji borom Aïssa Yaakaar ndeysaan jaago woor bi ndeysaan ndeysaan xale yi dañoo kontaan xale yi dañoo kontaan ndeysaan muy waajoo ko ndeysaan ndeysaan kooku mooy Dame waaw dama fee gis waa Aïssa Joko see ginnaaw raay kii gañ ndeysaan lii dafa rafet ndeysaan Dame a ngi noonu Dame bu borom Daaru Nooréyni kooku sama góor la mooy borom Joko ndeysaan def na lu rafet jóge Aïssa am ñëw jàppale si waa Yaakaar ndeysaan ndeysaan déggal waa Yaakaar di woyal waa Joko naan leen Joko mooy sama Aïssa lii dafa rafet c'est le ginnaaw raay kii gañ ndeysaan Alvin a ngi noonu ndeysaan borom Pikine borom Extra bi ndeysaan lii moo leen wan ni Pikine boo benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar
ngi gis noonu waaj ASC Jokko ñëw fii ndeysaan lii dafa rafet ndeysaan waa ASC Jokko ngeen seen moom ñu ñëw fekk si waa Yaakaar Sélé ginnaaw raay kii gañ Pikine benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar gis ngeen waa Jokko noonu ñëw fii ndeysaan sotle si seen waa ASC Yaakaar lii dafa rafet ndeysaan dégg nga loolu Jokko mooy sama ASC waa Jokko ngi noonu ndeysaan gis ngeen waa ASC Jokko ndeysaan ñoo ñëw noonu lii dafa rafet ndeysaan fa des waa ASC Yaakaar waa ASC Jokko wa ngi noonu ñëw si ndeysaan gis ngeen loolu ba tey xale yi nee naa leen seen yaram a tàng waa ASC Jokko ngi noonu ñëw jàppale si waa Yaakaar ñi ñooy jigéenu waa ASC Yaakaar yi ndeysaan ndeysaan dégg nga loolu ndeysaan Yaakaar mooy sama ASC ndeysaan lii dafa rafet xoolal ma lii ndeysaan lii dafa neex day boole sport la ndeysaan day boole waaye boole na waa ASC Jokko ñu ngi doon ñëw seet si waa Yaakaar ndeysaan waa
dëkk Joko ñëw yaakaar tey lii lu ko waral. daa xeeñ quoi daa xeeñ. ndeysaan mais dañ daan gis ndeysaan sport ASC ñaari ASC buñ bokkul koñ dañuy am een tey ñu gis la nga dëkk Joko ñëw ba fii ñëw jàppale si leen lan moo waral lool. mais xam nga ñoom ñoo ko jiw quoi bu fekkoon dafa ñaawoon. day gën a ñaaw mais xam nga rek maa yaakaar moom. Dame loolu déglul ma posé ay question Dame loolu lu ko waral da nga am een ak waa Guinaw Rail wala sa diggante ak yaakaar ndax yombul nga dëkk beneen ASC ñëw jàppale sa ASC boo dëkkul lan moo waral loolu. non du een sax. lan moo waral loolu nga dëkk Joko ñëw yaakaar tey. du een quoi. bu ñuy xëy Guinaw Rail la ñuy ñëw. mais bu ñu wàccee tamit yaakaar nañu ne rek àndoo quoi. te dama ñëw yaakaar mais boo yëpp dañ ma dal xam rek te boo yëpp samay tur tàng rek. mooy loolu noonu da leen ñaanal yàlla may leen ndam na. amiin waay. ndeysaan loolu lii daa war a tax gars yi jàng si ñu xam ne sport la dafa war a boole wante warul yàq ndax Dame moomu ndeysaan Joko la dëkk te mu ngi ñëw ba yaakaar ñëw jàppale leen si ndeysaan lii dafa war a wane ni sport la warul tàqale dafa war a boole ndax kooku Joko la dëkk yore drapeau Joko ñëw fii seet si waa yaakaar ndeysaan di leen fàttali ne suba ngeen di am final bi diggante ASC yaakaar ak ASC Guinaw Rail ñu ngi nii en direct ci Fadaz waa ASC yaakaar gis ngeen ni jigéen bi yaakaar yi ndeysaan ñoom ñëpp ànd ak contentement li sport rek ko mën ndeysaan nee naa leen sport daa war a boole wante warul tàkkale xale yi ñoom ñëpp la seen yaram tàng ndeysaan jëlal ma loolu fa jaw a ngi noonu doomu ndeyam Jojo jigéen waa yaakaar yi dégg nga loolu ñun yaakaar la ñu bëgg ndeysaan lii dafa rafet waxal waa al waaw waa Joko a ngi noonu waa Joko lan moo waral sa teewaay bi mais nga dëkk Joko ñëw yaakaar loolu lu mu def. ñu nag yaakaar benn la. yaakaar ak Joko benn la. mais waa yaakaar dañoo ñaar mais suba incha allah dañuy jël ñaar pour yóbbu yaakaar kese la ñu toog. mais lan moo dox seen diggante ak waa Guinaw Rail ba ngeen ñëw fii bàyyi leen ñëw jàppale waa yaakaar. waa yaakaar dañuy fekkee ñu kóolóor dina waa yaakaar benn la waa yaakaar dañoo ñàkk ñaar. mais lan moo dox seen diggante ak waa yaakaar. dara doxul suñu diggante lu dul baax bu ñu amal suñu problème lu ñu am instant yaakaar Joko wala waa déggoo ñoo ñëw di jàppale waa Guinaw Rail. ndeysaan loolu amul ay naafeq lañ. kon su ma la déggee lii dafa war a tax gars yi xam ne sport dafa war a boole wante warul tàggale. waa Guinaw Rail ñu yóbbu sport yëpp ndeysaan instant yaakaar Joko benn la kenn mënu leen xar ñaar suba dañuy jël ñaar pour yóbbu kon suba léegi. ndeysaan Alvin kaay fii ci lumière bi kaay. ñaari wax rek dama lay laaj diggante comme ni nga nekkee ndeysaan Dame def nga lu rafet nee na yaakaar kase mais létt bi lan la lii mooy lan mais lii kan moo la ko defal lii mais dama lay laaj benn question comme fii ñu dëkkee dañuy seetlu match bu amee ba jeex dañuy gis gars yi ku ne da ngay tëj sa buntu kër ndax da ngay xalaat xeex wala xuloo suba lan lañ mën a xaar ci génn waa ASC yaakaar. non suba moom ci kàddu yàlla yaakaar bu ñëwee dina indi dina fi di war ñu coow kenn bi laa walaay ñu ñëpp di xaaree du ko ànd ak ñoom
mu ne bu la jàppee doo am dara da lay lekk. non bu leen sax. mais suba ñaata lañ mën a am ci biir seen diggante ginnaaw raay. mais nee na moo la mën aller retour. mais seen diggante ak waa Jokko ndax damaa gis ñu ñëw fii jàppale si ne la ko ndeysaan seen présidente mu ngi nii duñ fi ñëw te laajuñu ko ndeysaan kii mooy Dieye Binta présidente Aïssa Yakar supporter bi mais balaa may dugg ci question yi dama gis waa Jokko ñëw fi def lu rafet seen diggante ak waa Jokko lan la bu football amee wala match benn parent du sañ a génn wala mu ñeme ñu gis tey Feureuse waa am xale yi génn nekk si jàmm loolu lan moo waral loolu. mais suba lan ngeen nar ak waa ASC Guinaw Rail ndax dem nañ fa ñu ne duñ leen may dara ñoo leen mën aller retour. mais suba nan ngeen nar a def ASC Guinaw Rail ndeysaan merci kooku mooy présidente ASC Yakar supporter yi ñu ñëwaat fii rek wax ak ñoom ndeysaan ñi defe naa du ma leen ko ràññee seexu yàlla bi naa koy woowee moom tamit mu fës lool ci ASC Yakar dañuy di sotti ku ne mu feeñ nuyu naa la ba am nga jàmm bu baax ndeysaan ñu gis ngeen nekk fii ànd ak contentement ñëw nekk fii lan moo waral loolu. nit ñi naan duñ dem fenn mu metti woon loolu tey ngeen ñëw dem ba final loolu lan la leen di def. xanaa bi rek parce que yàlla dañoo woowee ni ñu koy defee ñu koy nekk yaakaar kon nag la cat ñun yaakaar lañ am ñu naan xamul dara ñu ànd ak yaakaar jóge ko dooleel ko ba yegg fii ñu yegg tey waaw ñu moom yaakaar ñu moom yaakaar. mais suba lan ngeen nar ci mobilisation ñaata kaar mooy génn ak lan ngeen nar. xanaa sañ sama jéeg rek comme que ñu dañoo xam sañ rek wala yaa ñu fenn suñu gox a dëkk nag. dëgg la am xel ambiance dem stade bu ngeen jooy def ambiance kon daal suba fair play ngeen woote. ndeysaan kontaan naa ci yow ba tey maa ngi nii en direct ndeysaan ba tey maa ngi nii ci supporter ASC Yakar yi Jojo bul ma daw taxawal. ndeysaan di leen fàttali yéen a ngi nii en direct Feureuse waa ASC Yakar war a jàkkaarloo ASC Guinaw Rail. ndeysaan kee ngeen seen noonu mooy Pa Omar mooy dafa loolu
du yomb ndax final la ku ne daa bëgg dara. ñu ngi nii defe naa ni tey gis nañ fi président gis nañ fi gars yëpp sama garaaw ngi noonu Duudu dégg naa la bu baax a baax salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax a baax maa ngi am jàmm baax tey ma ñëw xale yi ne ma doo dem te demoo seeti sunu président mais balaa dara bu ma la nuyoo président ba pare dama lay laaj sa complicité ak xale yi lan la parce que koo wax mu ne la demal ci tonton Xaali demal ci tonton Xaali lan moo waral loolu. ma ne samay jarbaat lañ samay doom ak samay doom ma juddoo ci koñ bi yàlla fu màggee ànd ak ñoom seet teraanga wax dëgg yàlla looloo tax ñu am benn mais tonton Xaali wóolute boobu xale yi wóolu la ba loo wax ñu ne tonton Xaali loolu lan moo ko waral. wóolute bi xale yi am ci yow ba loo wax ñu ne la tonton Xaali moo ñu doy moom la ñu wóolu loolu lan moo ko waral. waaw loolu sant yàlla la dama ciy sant yàlla du sama jàmbaar du xaalis du fulla du judd du dara yàlla moom ko jagleel boole maag jëlee su ginnaaw raay rawatina waa yaakaar kon loolu dama ciy sant yàlla bu baax di julli ci yàlla di sant Serigne Touba bu wér. mais ñu ñëw fekk feu de joie boo xam ne macha allah loolu fan la kii bi jógee idée bi fan la jógee. waaw da ngeen a yéex a ñëw sax man maa ngi woon ci biir di fecc ak xale yi. parce que jël nañ la en tant que président aussi faluñu ma rek pour ma ñëw toog ci chaise bi di xool xale yi. dëgg la dañ leen war a encadrer ci plan yi ñu nekk yëpp. dëgg la muy kaf muy ree muy liggéey muy jàng. donc looloo tax tey ma sol sama maillot ak sama blouson ànd ak sama xarit El Hadj Ndaw di doomu président Aline Ndaw ñu ànd fii tey feete bis bi ak le comité directeur ñu ngi nii toog vraiment. damaa gis seen jegeñaale waa ASC Jokko ñëw fi def lu rafet ñëw ànd ak xale yu jubilé yor seen drapeau mais lan moo waral lool te lu bëri dañ daan gis ñaari ASC buñ daan jàkkaarloo tension bi day jub ndax dañuy eenante mais ñu gis acte boobu lan moo waral lool seen diggante ak Jokko. man am na rôle bu mag bu ma ci joué parce que xale yooyu nga fi gis samay xale lañ. chaque année dañuy organiser 3 fois ba 4 fois ay tournois dañ may pare. damay dem yàlla def ma nekk président ASC bi loolu moo waral ñoom it ñu ne dañuy ñëw jàppale ma jàppale le comité directeur donc relation da ngay bàyyi ba tey nga dox ko. dëgg da ngay seq ak nit ñi jàmm am ak ñoom salaam di bokk ak ñoom sa teraanga bu ëllëgee boo soxlaa wala nga xewle ñëpp ñëw ànd ak yow. ndeysaan kontaan nañ ci yow moo ngi ba kooku ñu doon waxal moo nekk président ASC Yaakaar ba tey ñu ngi nii en direct ndeysaan gis nga bu mel ni waa ko ñoom dañoo kontaan si moom ndeysaan ba tey ñu ngi nii en direct
sa deux fois ay say yaakaar. kii moo yoroon bi daaw mooy possible 2019 moo yoroon Malick Niang. Ndeysaan kii ma toogal nii mooy grand Malick Niang moom moo yoroon équipe bi ay jamono grand Malick nuyu nañ la. jël micro bi. ginnaaw raay la dëgg yàlla en tant que un ancien joueur tamit formé ba am bëri na mu def sport wax dëgg yàlla dama amoon lu may jàllale mooy def ko si fair play ànd ak discipline te xam ne ñun ñooy ànd ak benn ginnaaw raay loolu laa amoon lu may jàllale wasalaam. Ndeysaan kontaan nañ ci moom dañuy def nii ñëw ci coach yaakaar naa ne kii ñu toogal nii mooy coach nuyu naa la. ça va yaa ngi am jàmm bu baax a baax. coach ñu ñëw fekk leen ngeen nekk seen feu de joie di waajal seen final yéen ak diggante ASC Guinaw Rail mu nekk suba lan ngeen di dundee loolu. nan ngeen di dundee seen préparation seen match suba bi seen diggante ak Guinaw Rail. mais coach dañu gis nga ñëw seet du torop ci coach mais nu mu demee noonu. ah joueur nga fi woon tey yàlla def nga dem ba nekk fi coach kon en tant que ni nga di kon bu ma la déggee yàgg nga yaakaar sa diggante ak ñoom xam gi nga xam Guinaw Rail te du tey c'est la du première fois ngeen daje tey nan ngeen di waajee suba waaw bii mooy c'est pas la première fois kon xam nga ko ak moom ci lan la gën a fooree ak yow nan nga nar a waajee. waaw moom ay qualité mooy li nga xam ne nañ préparé ak suñu équipe xam ni on a bien préparé suñu match pratiquement ndeysaan kontaan nañ ci yow coach merci beaucoup kontaan nañ ci yow.